asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang ma Fatimul Bichri maay ñëw di dellusiwaat ñuy ànd ak yéen seen émission tomb bis bi ñu ci ànd ak suñuy jëwriñ Serigne Mor Kennel kon sëñ Mor bismillah. waaw kon soxna Jaara ñu ngi lay ziar baax di ziar baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ne ñu ngi ci njëriñu laa ilaaha illallah ba tey ci meññet bi nga xam moom la mën a defal ak jaam ndax Serigne Touba wax na ci masaalu ci naan ni baatu laa ilaaha illallah boo koy sikkar nee na boo ko tàmbalee rek xamal ni yow tàmbali nga am wilaaya wa annahu bidaayatul wilaaya nee na baatu laa ilaaha illallah rek boo ko commencé sikkar muy baat bu màgg boobu ndax nee na nit ki nan la mën a fàttee di tudd yàlla mi nga xam ne moo ko bind wala moo koy sàggane da nga xam ne lépp lu mel suñu borom la fa kayfa yansa aw yughaafilu wara zikra alladi xalaqahum wa sawara Sëñ Tuubaa wax ndax nee na ki nga xam ne dafa bàyyee sikkar laa ilaaha illallah nee na kooku dañ ko war a rey sax noonu la Sëñ Tuubaa wax ndax baat bu dafa màgg moo tax yow mi nga xam ne yaa jàng xasida na nga ci góorgóorlu bu baax ndax Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi kat ilaa tawaali fi yaqudullah asrar laa ilaha illallah ilaa tawaali fi yaqudullah ahkaamu laa ilaha illallah ilaa tawaali fi yaqudullah anwar laa ilaha nee na mbóoti yaak secret yi yëpp dama suñu borom jël taxajal ma ko ci sama xasida yi mooy laa ilaha illallah mooy mbaat bi nga xam rasulullah nee na képp ku mujj génn ci saw làmmiñ xamal ni yow ëllëg àjjana mooy sikkar kon ñoo ngi yem foofu bu suba incha allah ñoo àggale ci kalimatu laa ilaha illallah. salaam wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen émission tomb bis bi ñu ko doon ànd ak yéen seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang ma Fatimul Bichri ak Serigne Mor Kennel kon ñu yem ak yéen foofu ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum.